أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه جميع الأمة ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. comme niñ ko xamee rek ba léegi ñu ngi ci mbirum commerce bi. Islam daf ko boole ci facteur de développement yi mooy wàllu économie bi liy doxal réew mi pour ñàkk jóge fi comme gane si ñu nit ki am lu mu def ci poosam am lu mu def ci këram bunt yi Islam ubbi commerce daf ci bokk. moo tax boobu ba léegi moom lañ ubbi ci lañ nekk. waaye Islam daf ne nag lépp loo sonn na nga moytu yi ma lay tere ci njaay. kon temps yi ñu ngi ci marché bi ci biñ mujjoon a def cité woon nañ lu bari ci façon njaay yoo xam ni Islam daf ko tere bugg ko ba léegi nag ci loolu la ñuy continuer yi nga xam ne ni jaaykat yi dañ ci war a bàyyi xel di ko bàyyi xel. lu demee ni ki bokk na ci jaay yi nga xam ne dafa araam yonent bi tere ko mooy jaay ñaari njaay ci benn marchandise. mi ngoog wala boog jaay ñaari njaay ci benn njaay loolu moo gën a leer. jaay ñaari njaay ci benn waxaale jaay ñaari njaay ci benn waxaale leerul. c'est-à-dire nga ni bis nga ne ko jaay naa la carton gi ci fukk léegi jaay naa la ko léegi su dee léegi jaay naa la ko fukk wala ma jaay la bee ci fukk ak juróom wala boog ma jaay la ko su fekkee nga xam ni su weer wi dee ma def ko muy fukk ak juróom. kaay ma jaay la bi léegi muy fukk wala boog su weeru dee ma jaay wala boog nga bàyyi ba weeru dee ma jaay la ko boog ba pour ba weeru dee muy fukk juróom daal di noppi kooku jël marchandise ba dem. loolu leerut. Islam dafay tere boobu façon njaay. mën nga ni ko kii de mën na la ko jaay léegi fukki dërëm ndax damaa yaakaar dama am soxla waaye nag soo ko jënd su weer dee de nangam laa koy jaay. loolu moom mën na nekk Islam daga na la ko. man kat damaa toll si diggante man sama montre bi moom su ma gisoon léegi junni jaay ko waaye nag su ma amul junni léegi moom su fekkee damay dem ba fin de mois maa ngi koy jaayee ñaari junni moom mu jënd ko pour fin de mois mu ko jaay ma ko bu fin de mois bi c'est-à-dire jaay ko loolu mu jox ko loolu Islam daga na ko. waaye li Islam daga na loolu mooy nga jaay ko ba noppi wax ko ñaari prix yu bokkul benn temps te précisé wul waa ji xamul ban la ci jënd ndax bu léegi bi la jënd wala bu fin de mois bi. loolu lañ wax ni Islam bañ na ko ndax yonent bi sax daf ni kooku lañ tuddee bay'ul urboon mooy waa ji jënd dara non kooku mooy bay'un bi bay'atayn bay'un benn njaay benn njaay bi bay'atayn ci ñaari njaay fi bay'atayn waxee ci benn njaay bi nga jaay ko ñaari yoon. su fekkee léegi la nangam la waaye su fekkee ba fin de mois la nangam la rek jox ko marchandise bi mu dem. non loolu la Islam ba xam ne déedéet na leer ndax balaa koy yóbbu ndax bu tey bi bu léegi bi lay jël wala bu fin de mois bi lay jël. kumpa googu see nekk xeetu wor daf cee nekk. moo tax kooku lu sew la nag jaaykat yi nag xëy na ñoom mën nañ ko xam parce que yoon la ci yoonu njaay bi. xam nga léegi dafa am ñoo xam ni seen bëgg gu métti day tax duñ laajte seen bëgg bu métti day tax dañuy gaaw te du leer waaye suñu demee ba ci fin bi dafa nekk problème. Islam nag loolu lay bañ li ngay jaay daal su fekkee léegi da nga koy jaay wan ko ne ko léegi nga koy jaay su fekkee nga xam ne fenn maa nga koy jaay nag ko ne ko fenn maa nga koy jaay waaye bul boole ñaari ba noppi jox ko fu mu dem te leeraloo ko ndax bu léegi bi la wala bu fin de mois
kooku la ñuy wax bay'un bi bay'atayni fi bay'atin waahida jaay ñaari njaay ci benn njaay ñaari njaay ci benn njaay kooku islaam daf ko bañ. Yonent bi nee na bu leen ko def bokk na ci jaay yi nga xam ne araam na. ñaareel bi mooy nu ñu ko tuddee bay'ul urbuun. bay'ul urbuun mooy benn waaye jënd dara, xam naa mooy avance rek nañ ko tuddee loolu, waaye avance boo xam ni dafa uuteeg avance bi ñu xam. demal nga ne ko waaye jaay ma kii waaye mun ko téelagum 5000 bi ba ma ñëw mottali ko, kooku dara nekk téel 5000 bi ba ma ñëw mottali ko. da ngay jënd ceeb làmb mu 15000 nga làmb gis ni 15000 yi 5000 fi nekk, mën nga ko jox 5000 bi yóbbu ceeb bi ñu ko nag léegi su ma ñëwee dindi la 10 000 francs. kooku islam nangu na ko. lan la islam bañ mooy mu jox ko 5000 bi ne ko compter ko ci biir, c'est-à-dire avance la ne ko nag su fekkee indi naa li ci des lii dañ ko ci compter wàlle 10 000 laa lay indi ma mottali ko su fekkee nag nga xam ne jubóowuñ 5000 boobu yaa ko moom. kooku islaam daf koy bañ ndax 5000 boobu nga xam ne bàyyee nga ko yaa ngi gis nekkul loo xam ni dara remplacé na ko, te islaam dafay tere loolu. mooy lekk nit ki ci caaxaan. ñëw nga ne ko kii de 15000 laa koy jaayee ba la neexee nag bon nga kii mu ne ko amal 5000 laa fekk mu ne ko waa indi, mais nag ci condition soo ñëwee di ko jënd si day dugg si njëg gi, waaye soo ko jëndaatul nag 5000 perte nga ko de loolu la. Yonent bi nee na boobu njaay xaraam la, boobu njaay xaraam lu nekk nii, parce que su perte yaa ngi lekk alalam ci lu ko suñu noonu. moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni bay umma laysa moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni bayul waaw moom la Yonent bi di daf ko tere waaw. loolu indiwuma xaddis bi mais ma nga fa ndax dama ko yàkkamti, mais l'essentiel bokk na ci yi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko waaw. mun ko man de kii donc kii ñaata la mun a 15000 mun ko xaar ma avance la 5000 su ma demee indi 10 000 yi mun ko attention soo ko indee day jox ma 10 000 muy 15000, mais nag su fekkee indiwaatoo ko nag da ngay perte 5000 fii ba nangam kooku ci njaay yi nga xam ni dafa araam ci lay dugg. ndax ngeen jéggal ma dafa xatoon lool dafa ñëw rek saaxee ko, waaye xadis yaa ngi bon. kooku njaay mu xaram la ndax yaa ngi koy jox xaalis boo xam ne amul remplace, te njaay jënd ak jaay remplaçantel la. da nga ko jox sa marchandise mu jox la alalam, wala nga jox ko marchandise mu jox la marchandise, loolu la. yow nag jël nga ciifam loo xam ne delloo ko dara, loolu mooy al aklu am bana naas bil baatil, lekk alalu doomu adama ci neen. kooku lekk ci neen ci lay bokk na ci njaay yi nga xam ne dafa araam jaay loo xam ne amoo ko, nga ñëw ni man de suma doom bi laa bëggal saak, mu ne saak indi, mu ne ko na nga am na 1500, mu jox la 1500 nga war a wuri saak pour ñëw jaay ko waaw du jeex. Yonent bi ni laa tabi maa laysa indak, bul jaay lu nekkul ci yow, loo amul ko jaay. am na ñoo xam ne dañoo xëy dem marché ak loxoy neen, amuñ bitig amuñ waxaale, waaye daal ñu ngi seet rek maanaam koo xam ne bëgg na dara rek ñëwale ni ñoom ma nga ca bitig ba, nga jox ko, su ñëwee facturé la 2500 fekk 2000 lay jar, facturé la 3000 fekk na 1500 lay jar, te ba mu la koy jaay boobu amu ko, daf ko nar a wëri. loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bul jaay loo xam ni amoo ko, bul jaay loo amut. kooku moom lañ tuddee moom ba maa laysa indak
kooku itam aussi laa tabi maa laysa indak yonent bi nee na bul jaay loo xam ni amoo ko waaw. bokk na ci nga xam ni araam na jaay bor ci bor, jaay bor ci bor. ñëw naa ci saw bon leb ko 10 000 ne ko ba fin de mois yàlla def bi fin de mois jotee yoruma ko ma ñëw ci saw ni ko fin de mois laa la waxoon de mu ne ko mu ne ma waaw mu ne ko xam nga nu ñuy def mu ne ko ma ne ko bor bi dama koy jëndaat ci yow léegi kon mayaat ma ba fin de mois bi di ñëw nga jaay ma bor bi 11 000 su ko defee dama jëndaat bor bi ci yow 11 000 façon nga la jël la rek waaye kooku itam bokk na ci nga xam ne Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam araam la loolu la kooku it bokk na ci façon njaay yi nga xam ne araam la jaay bor ci bor. amel naa la bor ni la apptel ñu ne ba app ba jot nga dama war indi bor de mu ne ko waaw waaye nag xam nga ni ñuy def mu ne mu ne ko bor bi ci boppam laa jëndaat jaayaat ma ko daal di ci am loo ci tegaat nañ cee tegaat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na araam na. bon léegi nii la ñu maa ngi tuuti rek ci jël yi nga xam ne ni dañ ko tere ci njaay loolu am na ci solo su ko defee ñu xam ko kon dañ koy baamuwaat rek mu gën a leer. bu njëkk bi mooy jaay yi nga xam ne ba léegi Yonent bi nee na araam na bu ko julli def mooy jaay ñaari njaay ci benn njaay. en tout cas man kat su dee léegi jaay naa la ko par exemple fukki dërëm téeméer junni su dee léegi jaay naa ko junni su fekkee fin de mois la nag maa ngi la ko jaay fukki juróom ne ko jël demal booy jox ko yóbbul tegal ci sere mu teg sere bi dem mu teg sere bi dem te préciser wuñ ndax bu léegi bi la walla bu fin de mois bi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na njaay moom xaram lu sew la nag balaa moo dem war nga préciser ndax bu léegi bi la ndax waa ji dafay dem këram indi xaalis walla ndax bu fin de mois bi la jënd ban la ci jënd kooku il faut war na leer balaa waaje dem ñoo xam ban la ci jënd su fekkee nga xam ne noonu la demee def nañ lu araam. jaay waxaale jaay waxaale mooy nga ni ko sa marchandise bi de soxla naa ko mu ne ko attention de gaañ naa ko fi wër de mu nekk moom gaañ soo yéexee rek de mu ne ko jàppal ma ko mu ne ko su ma gisee dama koy jaay de mu ne ko kon léegi xam ne ñu def mu ne mu ne ko nag léegi kon xaar ma ñaata la mu ne ko 15 000 mu ne ko kon xaar ma bàyyi fi 5 000 francs su ma ñëwee dinaa indi 10 000 nga ne ko waaw sax loolu dafay tardé mu ne ko non c'est-à-dire kon léegi su fekkee gisoo ma perte 5 000 sama gisul ma perte 5 000 c'est-à-dire léegi ni 5 000 ba mu gën a perte amul marchandise bu ñu la jox islam dafa ko araamal façon njaay yooyu da bokk ci nga xam ne dafay biime doomu aadama ndekete boobu façon njaay am na def espèce yi waxaale joxe ko ba noppi mën la li nga jot a dugal mu ne ko soo ñëw dama koy jaay de mu ne ko waaw mu ne ko soo jaayee da ngay perte li ma jox de mu ne ko waaw mu jox ko njaay boobu islam nee na araam mooy deuxième. beneen njaay bi nga xam ne wax naa ko mooy jaay loo xam ne nekkul ci yow islam araamal na ko ci teefam kay bëri na fi waaw loo soxla mu ne kayum nu mu tudd dama bëgg tudd waay mu ne ko waaw am na mu yor de waaye 10 000 la de wala 15 000 la de te fekk amoo ko yow gisoon nga waajaa ngay jaay rek xam nga ne yow bii 15 000 la ñu ne ko gis naa am naa bu 20 000 de ma ne ko waaw mu ko indi jox ko 20 000 mu daw jënd ko ca waaja 15 000 ñëw jaay la ko waaw kooku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
daganul ndax la ngay jaay amoo ko kooku bi ci des mooy jaay bor ci bor jaay bor ci bor mooy man yoreel naa la 5000 francs nga ne ma fin mois la ñu waxante woon fin mois jot mu ne ko du fin mois la ñu waxante nga ne ko waaw mu ne ko léegi nag xam nga ñu def mu ne ko mu ne ko damay jaayat bor léegi maa ngi loolu jox leen 5000 nga ne ko waaw nga ne ko jaay ma ko 6000 wala jaay ma ko 7000 su ko defee dama koy jaayat nag pour fin de mois islam nee na foofu son jaay tamit aram na yii xam ne aram na baax na yii xam ne aram na baax na parce que yàlla subhanahu wa taala nee na daganal njaay waaye nag li jëm ci wàllu riba daf ko tere te yëpp ay naxaate la kon lii li ñu indoon tey ngeen baal ñu àqu asalaamaaleykum